Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. waaw dara bi ni mu tëddee mooy fii dara la boo xam ne si moo ëpp doole ci fii ci région de Bawal wala région de Diourbel bokk ndax daral bi yaatu na te it bari na lépp loo xam si ne jur la muy nag xar gëléem bëy lépp lu waay di soxla ci jur daal wala ndawal boo dikkee fii ci daral nii da nga ko am. njaay bi commencé yàgg na daral bi amul heure amul jour 24 heures sur 24 da koy fonctionné daral bi saa soo ñëwee amul événement amul ñàkk événement saa soo ñëwee loo fi bëgg ñu jaay la ko. macha allah yaakaar naa fii li fi nekk ci wàllu xar ak nag ak gëléem amul fenn fu mu nekk fii ci biir dëkk bi ndax fii mooy daral bi nga xam si ne li muy accueillir ci gan ba ci étranger yi maliens yi mauritaniens yi ak guinéens yi ñëpp fi nañu ñëw ci ndax mooy daral bi nga xam si ne ci lañ am espace boo xam si ne fi lañ mën a gis seen bopp daal. man maay porte-parole national comité mauritanien au Sénégal dama fi ñëw pour représenter la communauté mauritanienne yi nga xamee ne ñoo fi indi seen alal. waaw dama fi ñëw pour représenter la communauté mauritanienne yi fi indi nag gileem xar communauté mauritanienne bi daal. daral bi macha allah ren moom incha allah yaakaar nañ ne dana am lépp lu nit soxla bu soobee yàlla. waaw man tukulóor laa maa ngi visité daral Ndindi tey dañuy ñëw fi man nag fii laa dëkk mais gars yi ñu ngi commencé ñëw tuuti nag yi ñu ngi commencé wàcc waa Mali ñëw nañ. waa Jolof yi ñëw nañ gars yi daal ñu ngi ñëw ndànk-ndànk de clients yi ni ñu ngi ñëwaale benn mais nag yu baax am na xar yu baax am na boo seetee xar yi tournel fee nga xool tal be xar yooyu gone yooyu ñu ngi jàpp xar yi clients yi di ñëw benn. dëgg yàlla njaay moom mi nga baax xam naa boo dee jaay te mën a taxaw muñ daal bu soobee yàlla da nga jaay prix bu baax moom waaw ndax ñi koy jënd moom am nañ ci Pastef ay taalibe lañ yu mati taalibe te sëñ bi rek tax ñu di def te it nag ñu ne li ñuy jaay sëñ bi tax ñu di ko def waaw bëgguñ cee jaay kenn koo xam ne dañ lay xor ñooñal bu soobee yàlla ku fi ñëw dana la jaay lu baax lu ko jar waaw ndax fii moom sëñ Tuubaa rek ko ñu fi tax a nekk waaw fii nag moom tubaar fa kàlla dara moom neex na wax dëgg yàlla ñu ngi liggéey moom wax dëgg yàlla moom. waaye tamit maanaam daal baax na maanaam xar yi ma fi gis baax na am na fi suur mais am na yoo xam ne des na am na yu des waaye léegi tamit maanaam li ciy nekk mooy ren moom yi fi dafa yombul waaye ni gën a yaakaar daal li ñu jàppoon ne daal maanaam ci lay gën a jafewut noonu daal wax dëgg li fi nekk tane na. waaw foofu nag moom dama ci kontaan bu baax a baax bi fi laale ndax fii ñun naam biñ ñu tabeek léegi yàggut waaye def nañ fi jéego bu am solo ndax liñ fi jàpp ci ay nit yoo xam te ne si ne dañoo naroon a luubal yi fi jàppoon jëlee ko ci àll ba ñëw di ko jaay fii saa su fi duggee rek dañ leen jàpp immédiatement bu ko defee daal di contacter les gendarmeries ñëw jël leen. wax dëgg yàlla bari na fi loo xam se ne diggante daaw ak ren li fi feeñ ci alal loo xam se ne dañ koo jàpp nit wala mu ñëw ba jub si daral taxaw ci benn ruq ñu signalé ñu ko ñooy waaxu suñu bopp dem ba teg ko loxo woo gendarmerie mu ñëw jàppale loolu gendarmerie mën nañu seere. ni ñu jàppee woon daal ni lay jafee dëgg agul foofu waaye tamit maanaam daal baax na maanaam xar yi ma fi gis baax na am na fi suur mais am na yoo xam ne des na am na yu des waaye léegi tamit maanaam li ciy nekk mooy ren moom yi fi dafa yombul waaye ni gën a yaakaar daal li ñu jàppoon ne daal maanaam ci lay gën a jafewut noonu daal wax dëgg li fi nekk tane na. loolu moo tax ma ne la nit lu mu am fii loo am boo ñëwee foo nga gor foo goree foo yem rek da nga ko am boo goree gëlëm nga xam ne doole sa gëlëm la am da nga am gëlëm bu feree nag da nga am nag bu fekkee xar da nga am xar bu fekkee ganaar sax da nga am fii dara Ndindi tey lépp am na fi tey. bu la neexee gis nga yëkk yi nga xam ne yëkk la xool ko mu ngi noonu si gannaaw bii bu la neexee film ko bu la neexee xool xar yi ñu ngi nii yëpp dafa suur ay téng xar am na xar yu mag am na de daral bi xéewal la jàmm rek moo fi nekk. daral bi ay xar a ngi fi alhamdulilah te dina ñëw ba mu gën a bëri ay nag a ngi fi dina gën a bëri façon nag yëpp ñi ngi fi ay gileem tamit ñi ngi fi. te dina gën a bëri te façon yëpp ñu ngi fi gileem alhamdulilah am na ampagaay alhamdulilah. loolu lépp sax dana ci am moom am na client yu naqaree jaay waaye murid moom ak ab murid moom bu ñu waxtaan rek ci taalibe bi dañuy juboo moom ak lu métti rek dana juboo moom ndax sëñ ki nga xam ne jóge na fële ñëw di jënd si ngir màggal loo ko jaayee dana ko jënd tey nag leen laa lay xamal de luñ leen ko jaayee rek ñu mën koo jënd te mën nañ koo jënd tey nag ñun nag lu baax lañ leen di jaay moom fii moom mooy dara lu Ndindi moom dara lu Fata Diop dëgg yàlla. waaw li ma leen wax mooy
fu waay mën a nekk ci réew mi ak fu sa ku sa xel di nekk ci jënd nag wala xar wala bay ñëwal Darou Ndindi. Darou Ndindi am na espace yaatu na am na calme am na sécurité bon te it am na njëg yu xéewale lépp lu waay soxla ci wàllu jur ak ndawal daal boo ñëwee Darou Ndindi dina ko am incha allah rabbi. clients yi moom xam nga ñun suñu digganteeg Cheikh Ahmad Bamba moom diggante bu law la bu yàgg yërmande dina dox incha allah suñu diggante. loolu moo mës a dox suñu digganteeg sëñ bi loolu moom moo ñu yitteel moo ñu indi incha allah dinañ ko def bu soobee yàlla. li ma leen di conseiller mooy koo xamee ne am nga tuut jaayal ndax màggal gi ndimbal ak yërmande lañ ciy sàkku. di ñaan yàlla rek yàlla defar lépp bu soobee yàlla. waaw ñoo fi nekk nga xam si ne ñiy liggéey di jaay ak a jaay li ma leen conseillé mooy ñu doole def xéwal ci dara bi xam ne sëñ Tuubaa moo woote bi mu wootee dafa wax ne ci li tam la ci ginaar ba ci gëléem comme yan yàlla dimbali nu bi sëñ Tuubaa waxee loolu ñun kon dañoo jiital ci biir màggal gi kon suñ ñëwee war nañoo mën a def xéwal ci biir màggal gi jaay ci prix yoo xam ne si nit ñi danañ ci gis seen bopp ñu nit ñu gis suñu bopp te li wolof Njaay di wax naan nag du yooyu giir du dem ak neen. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetaanal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web.